ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéenay toog chaîne bii di Wane TV. Su fekkee abonné go ñoo ngi sàkku nga bës bouton s'abonner activé cloche de notification bi boo ko defee bépp vidéo bu ñu dugal nga mën cee jot. Vidéo tey bi nag dañ ci fas yéene woon la naka la ñuy remplir formulaire de demande de visa pour la Suisse. loolu nag soo ko bëggee xam c'est très simple. toppal vidéo bi du début jusqu'à la fin dina la woon lépp étape par étape. soo paree di nga ko mën a defal sa bopp te du aajo ngay dem ci kenn di ko fay. voilà léegi boo ko bëggee def da ngay dem nga ci sa application navigateur moo xam Google ngay jëfandikoo wala Google Chrome wala Opera wala Firefox. ñun nag Firefox la ñuy jëfandikoo. léegi ñu dem xool boo tijjee sa application ni nga dem ci barre de recherche bi nga bind ambassade de Suisse au Sénégal. léegi nga cliquer accéder mu indi la lii. léegi nga cliquer bii ci kaw ambassade de Suisse au Sénégal. léegi boo duggee ci site bi dangay ñëw fii ñu bind des formulaires de demande de visa gratuits et les procédures y relatives. léegi nga ñëw fii rendez-vous et formulaire de demande de visa nga cliquer fii rouge 3w swiss-visa.ch nga cliquer. léegi nag boo cliquer mu indi la lii dina ci am téléphone yoo xam ne boo duggee langue bi dafay nekk en anglais mais loolu suba pour nga changer ko mooy fii ci kaw bu dee END gis nga anglais DE FR mooy en français. voilà donc bu doon nekkul français boo cliquer FR bi day nekk en français bu dee français nga gën a maîtriser. léegi nga ñëw fii nga xool fii ñu def choix nga wër Sénégal. Sénégal ngay xool foofu. voilà après nga cliquer suivant. léegi fii nga wàcc fii nga def demande en ligne sa formulaire en ligne la. léegi fii boo dikkee may remplir rek ak ay données par hasard. donc nom mooy sa sant nga def par exemple naa def Faye. bu dee prénom mooy sa tur nga def par exemple Ousmane. donc léegi date de naissance aussi nga bàyyi xel na ñoom format bi ñu utiliser mais boo defee jour nga def point def mois def point def année def. voilà donc exemple def tey lan sax le 23 point ñu nekk ci mois 10e exemple donc année jël 1990 exemple. donc numéro de téléphone def 77 00 00 00. adresse électronique mooy email bi ñu lay envoyé notification pour nga activer compte bi def alfaris 02 tb arobase gmail.com. defaat fii répète faa nga confirmer adresse bi email bi alfaris 02 tb arobase gmail.com. voilà léegi fii après boo xoolee caractère bi moom nga fi recopier. donc dangay def x majuscule defaat x donc pourcentage encore def p majuscule
def aussi pourcentage. Donc bu doon leerul fii nga xamante ne fii lañ def changer notre image foofu nga cliquer rek mu indi la beneen, wala bu fekkee dafa compliqué après nga cliquer suivant. voilà gis nga léegi remarque gis nga enregistrement réussi. donc envoyé nañ ma ci sama boîte mail notification pour ma activer compte bi. léegi ñu dem ma xool ko. donc ñu patienté tuuti. voilà gis nga mi ngi nii ñëw na. léegi fii laay activer sama compte, fii laay cliquer fi mu bind ici bleu. léegi bu ma ñëwee nii ma cliquer suivant. enregistrement local oui. donc léegi gis nga fay remplir na ko prénom nom de famille à la naissance mooy bu doon da nga am beneen sant bi nga juddoo yooyu moom concerné wu donc da nga koy romb. pays de naissance mooy réew bi nga juddoo, donc bu dee Sénégal nga juddoo ñu ne war Sénégal. Sénégal. voilà donc lieu de naissance exemple Dakar. nationalité actuelle mooy actuellement ban nationalité nga amee. donc Sénégal. Sénégal toujours. nationalité à la naissance mooy bi nga juddoo ba nationalité nga amee. donc bu dee bi nga juddoo ba léegi nii Sénégalais nga, donc Sénégal ngay def. bu doon da nga juddoo aussi beneen réew am beneen nationalité nag boobu nga fi def, mais vu que Sénégal nga juddoo donc te toujours nationalité sénégalaise nga, donc loolu ngay def. kon ñu xool Sénégal. donc autre mooy bu doon da nga am beneen, donc sexe bu dee góor wala jigéen, donc Ousmane Faye fii góor la donc masculin. état civil mooy sa situation matrimoniale ba xam yow célibataire nga wala marié wala voilà divorcé, loo doon rek après ñu ñuy xool célibataire. donc numéro national d'identité mooy numéro carte d'identité, donc mooy numéro bi nekk ci ginnaaw te commencé souvent 1 2 3 8. exemple 2024 numéro par hasard def 1 2 3 4 5 par hasard. donc fii mooy bu dee da nga am lien de parenté ak Union européenne et cetera. bu dee am nga ko def oui, bu dee amoo ko def non. tuteur, donc bu fekkee tuteur nga oui wala non, donc doonoo ko def non, def suivant. léegi boo dikkee fii après daf lay laaj document de voyage bi nga yor mooy ban xeetu document de voyage nga yor, comme xeetu surtout passeport bi ordinaire la wala diplomatique nga yore wala ban xeetu wala laissez-passer. voilà donc fii passeport ordinaire la ñu yor, passeport. donc numéro du document de voyage mooy numéro passeport lay laaj, donc nga def exemple par benn 1 2 3 exemple rek. exemple délivré, donc ban moo ko délivré bu dee passeport Sénégal, donc nga def Sénégal nga def Sénégal. donc date de délivrance mooy date bi nga ko am. exemple ñu def 1er janvier, toujours ngay bàyyi format boo def date bi, même boo defee jour mois da ngay def par ay points nga koy séparé. donc ñu def 2022 exemple, date d'expiration ñu def 02.01/2027. voilà donc lii boo xoolee sa première page passeport da ciy nekk date de délivrance mooy kañ nga am passeport bi, ak date d'expiration mooy kañ lay jeex. léegi fii adresse du domicile du demandeur mooy yow miy sàkku visa bi sa adresse ngay dugal fii. donc bu dee rue bi par exemple nga def rue 12 exemple rek. code postal nga def exemple 505 exemple.
localité def Dakar. Donc c'est aussi répertoire numéro bi. Bu dee localité nga def femme exemple. Donc bu dee canton nga def mooy région Dakar. Donc pays Sénégal. Voilà donc fii boo xoolee numéro bi gis nga daf lay laaj numéro bi nga dugal nii ban façon numéro la gis nga bureau wala fax wala privé wala téléphone portable. Donc boo ko defee nii gis nga voilà donc ñu cliquer téléphone kon numéro bi ñu dugal téléphone portable la voilà defaat nii. léegi fii titre de séjour du demandeur. Donc bii moom bu fekkente ne koo xamante ne yow ci réew mi nga dëkk Sénégalais nga fi nga nekk donc li ngay def mooy non waaw bu fekkee nag koo xamante ne comme étranger la moom ba mooy def lii après moom mooy remplir numéro titre de séjour bi ak date d'expiration mais lii moom bu dee yow Sénégal nga fii concerné wu la voilà donc ñu jàll. Donc après fii activité du demandeur mooy yow mi sàkku visa bi lan mooy sa activité ci looy yëngu ci lan ngay yëngu. Après donc yaay xool agent de police nga soldat de carrière wala agriculture wala architecte wala artisan wala artiste. Autre mooy bu fekkee ne métier bi ngay liggéey yow nekkul ci lim fii wala banquier wala chauffeur voilà. Donc ñun fii exemple rek ñu jël bu gën a yomb ñu jël par exemple boo xam ne mooy gën a neex a remplir exemple rek ñu jël benn comme ne étudiant par exemple voilà. léegi données relatives à l'employeur et slash ou au centre de formation du demandeur. fii mooy nga dugal données yu ki nga xamante ne maanaam mooy sa patron moom ngay liggéeyal wala entreprise bi ngay liggéey wala bu fekkee ne étudiant nga mooy fi nga nekk université wala centre de formation la information yi nga fiy dugal pour bu leen ba ngay contacter vraiment pour ay plus d'information. léegi ñu xool donc vu que ñun ci kaw activité étudiant lañ jël kon donc day jël fi établissement d'enseignement. léegi bu dee foofu ni mu ngi tudd par exemple ñu def UCAD université de Dakar. léegi bu dee rue par exemple ñu def rue Cheikh Anta Diop exemple. rue Cheikh Anta Diop. bu dee code postal exemple foofu ñu def 505. répété waat ko fii aussi. bu dee localité Fann exemple Fann Amitié c'est la même chose. bu dee canton de région def Dakar. bu dee pays si ñu xool Sénégal. Sénégal. léegi adresse électronique foofu noonu exemple ñu jël ñu ne rek exemple DK UCAD arobase donc gmail.com donc par hasard. léegi fii ñu dugal benn numéro téléphone par exemple ñu dugal benn numéro fixe def 33 00 00 00. léegi fii ñu préciser numéro bi numéro lan la donc ñu nii voilà. donc après nga def bureau. après donc ñu def suivant. léegi voyage prévu fii nag daf lay laaj maanaam lu jëm ci sa voyage bi lan moo ko tax a jóg. donc fii objet du voyage mooy lu ko tax a jóg donc ñu def bu dee autre motif bu dee yow li ko tax a jóg laneen la lu bokk li def fii autre motif ngay def. bu dee nag li la tax a jóg mi ngi fii loolu ngay xool suba bu dee sport la wala relation médicale donc fii ñu def tourisme exemple exemple. léegi état membre yi nga xam ne da nga fa dem exemple mën nga def
France ñu ñaar ñoo frontière état de première entrée mooy réew bi ngay njëkk a dugg ci espace Schengen bi donc vu que ambassade Suisse ngay déposé mieux faut nga def Suisse ne fa ngay njëkk a dem def Suisse léegi nombre d'entrée mooy ñaata yoon nga prévoir pour dugg ko léegi am na nombre d'entrée 1 2 multiple léegi fii nag ma leeral la bu dee nombre d'entrée bi bu dee 1 nga def mooy visa bi lay may boo duggee Suisse bu jeexee ba nga ñibbisiwaat Sénégal pour nga mën faa duggaat faaw da ngay demandé waat visa loolu mooy na bu dee 1 nga jël bu dee da ngaa jël 2 bu la mayee bu la ko mayee moo dina kat di nga mën a dem Suisse ñëw ba pare di nga amaat possibilité demaat Suisse ñëw te du aajowoo ngay dem demandé waat visa parce que ba léegi toujours mooy visa bi mi ngi validité loolu mooy bu dee 2 bi bu dee multiple nag mooy loolu di nga ko mën plus de 2 fois bu la ko mayee di nga mën a dem Suisse ñëw benn di nga mën a demaat ñëw 2 di nga mën a demaat ñëw 3 loolu mooy multiple donc fii kon li gën mooy nga tànn 1 exemple bu dee koo xam ne ay na homme d'affaires nga sa moyen mën na koy tout ça mën nga tànn multiple koo xam da ngay dem ak ñëw def donc bii léegi date d'arrivée mooy kañ nga prévoir pour dem ko Suisse li gën nag mooy booy remplir formulaire nga xaw a tànn date bu xaw a sori parce que léeru la ba xam rendez-vous yi est-ce que jege na wala déet te bu dee da nga tànn date bu jege après nga xool rendez-vous amul su boobaa da ngay obligé remplir waa formulaire bi te loolu coono la donc kon nan xool ñu def par exemple 1er décembre 2024 la bëgg a dugg léegi bu dee date de départ bi mooy kañ nga prévoir pour génn ko Suisse exemple nga def 30 12 2024 voilà kon 30 jours lañ fay am durée du séjour bi léegi fii daf lay wax empreinte digitale relevé précédemment mooy ndax say empreinte digitale mos nañ ko relevé mooy mos ngaa dem ambassade ñu jël say empreinte bu dee ci espace Schengen bi donc bu dee yow mosoo koo def donc nga def non bu dee mos koo def nga def oui léegi fii autorisation d'entrée fii concerné wala après da ngay ñëw rek nga def suivant nga jàll voilà léegi fii nag li la fi laaj mooy lu jëm ci sa dalukaay biir Suisse ba xam hôtel ngay dal wala dan na invité wala fan voilà léegi fii vu que ñun kon xamuñu fa kenn wala kenn invité wuñu léegi nañ jël exemple rek ñu ne hôtel lañu dal exemple ñu jël hôtel léegi hôtel nga bind fii tur hôtel bi par exemple bindu Royal Manotel léegi boo xoolee fii ruy bi exemple ñu dem Google ñu xool benn hôtel exemple léegi ñu def bind Royal Manotel parce que boo duggee ci surtout hôtel bi nga xam ne moo fa nga bëgg a dal exemple su boobaa information yi nga bëgg yëpp di ko am yi nga xam ne moom nga te loolu boobaa moom ngay def site bi te it loolu aussi dafa am avantage parce que mooy ambassade bi day mën a xam yow fi nga jëm fan la léegi gis nga boo xoolee hôtel Royal Manotel boo xoolee information yi soxla fee yëpp mi ngi fii donc bu dee rue bi léegi ñu sélectionné nii dañ ko sélectionné ñu copier ko dem collé ko fee léegi gis nga ñëw fii léegi nga collé ko fii rue bu dee case postale bi léegi fii mën nga ñëw fii nga def ñu xool gis nga bu dee postale bi nii mooy 1201 mooy def 1201 gis nga léegi après nga ñëw xool 201 nga def localité nga def Lausanne gis nga mi ngi nii sax gis nga boo defee Lausanne 1201 à Lausanne
donc Lausanne, Lausanne, voilà. Donc bu dee canton bi nekk ci foofu Genève la, ñoom dañu am ay canton en seen mooy taxaw seen taxawaayu région yi. léegi bu dee pays bi Suisse la, voilà. adresse électronique, donc gis nga boo xoolee hôtel bi adresse électronique mi ngi nii donc léegi boo li ngay copier mi ngi tudd royal@manager.com. donc su dafay indi lépp.